alxuraan buy dem safara may dem safara yal na yàlla suul sama yu baax. yow daal Sonko rek. Sonko rek. je suis fier de mon père mais tey Sonko mooy sama baay de. ah docteur. waaw maa tey mooy sama baay lu mu wax loolu laay def. ndaxte nag safu ñu sàpp ci say programme jot na nga gën ñu bàyyi xel booy wax di ñu tudd ngir jigéen gën a gis boppam ci say programme yi nga xamante ne proposé nga ko ci biir Sénégal ci sa gouvernement bi néew na jigéen yi nga xamante ne gis nañu ko te jigéenu Sénégal rafetlu wuñ ko monsieur le premier ministre. 2 minutes, merci beaucoup. Merci honorable Anta Babacar Ngom. Honorable Fatou Sow, vous avez la parole pour 3 minutes. God have mercy upon us. maa gént Sonko di ma dàqee ak paaka. Sonko yow laay waxal dama gént nga di ma dàqee ak paaka ni nga mais dama la mbankaan nangu paaka bi barki yonti yàlla Muhammad dama ko gént. waa gént Ousmane Sonko di ma dàqee ak paaka. ma daw ci ay paa Sénégal déglu leen ma de Ousmane na ngay jaay dem man jinne laa dama lay jommal ci gént ak lépp mu yëkkati paaka bi di ma ko jam fi ma daw di làqati ñëpp daw. mais maak Sonko mais yow Abdou di dem Abdou ba ma nangu paaka bi barki Serigne Babacar Abdou ba ma nangu paaka bi rek dawaat mu di ma dàq pour jot ma ni ko dooma ja boobu moom passé na yéen waa Pastef boobu romb na boobu moom du dox barke alxuraan buy dem safara may dem safara yal na yàlla suul sama yu baax. yow daal Sonko rek. Sonko rek. docteur sa relation ak Ousmane je suis fier de mon père mais tey Sonko mooy sama baay de. ah docteur. waaw maa tey. mu ni. ci ban base. mooy sama baay lu mu wax loolu laay def. moo ma saf. dafa jàll daal mooy Sonko daal. moom laa def sama kilifa. sama sëriñ sax moom mooy sama wasila. bàyyi naa tarika yëpp. ba mu jox ma tarika. moom Ousmane Sonko. billaahi wallaahi bàyyi naa tarika yëpp dootuma wérde benn wérde ba mu jox ma wérde. ba waa Jamra bi jox moo ma doy ci spirituellement temporellement xanaa wax ji jeex na. waaw mais docteur li nga wax ni da nga. tey jii Ousmane Sonko li mu am waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko may parce que bu ma soon tekk assemblée di yuuxu di wax ñoom dañuy taxaw fu mu nekk di débat moom di xuloo moom di tontu parce que ku nekk da nga bëggoon wax ni Macky Sall man maa ngi xeex ak Sonko est-ce que comme naam la bëgg a expliquer ñii nag da ngay nekk kilifa di wax xoola li ngay wax duñ ko lii jënti dañu toog ñoom di waxtaan seen biir seetlu li ma la wax koo gis mu doon ponkal tey jii su jëlee parole nekk député assemblée di wax rek da ngay gis ni député majorité bi waa Pastef fi duñ la faale dañuy nekk seen biir di waxtaan te loolu njàngat la boo xam ni tey même ñeneen ñi fi nekk di politique nga xam ne dans l'avenir dañu war a ñëw wala dañu war a ñëw pour jàkkaarloog ñii ñu jël ci ay leçons parce que nit doo jóg rek pour loo xam ni dafa neex benn nit benn moment da ngay jóg pour loo xam ni day nekk solidarité pour tout le monde. Et la prise en charge judiciaire des dossiers des victimes de la période préélectorale. À cet effet, en plus de l'inscription budgétaire de crédits destinés aux victimes, il sera proposé à votre auguste Assemblée, dans les semaines à venir, un projet de loi rapportant la loi d'amnistie votée le 6 mars 2024 par la précédente législature. Pour que toute la lumière soit enfin faite et les responsabilités établies de quelque bord qu'elles se situent. Il ne s'agit pas ici de chasse aux sorcières, encore moins de vengeance, car aucun sentiment de revanche ne nous anime. Loin de là, il s'agit simplement de justice, pilier sans lequel aucune paix sociale ne peut être garantie. Le président de la République a annoncé la fermeture prochaine des bases militaires étrangères au Sénégal. De toutes les bases militaires au Sénégal. Enfin, pour ce qui est de la politique étrangère du Sénégal, les nouvelles bases ont été jetées, à savoir le retour à l'orthodoxie dans la représentation diplomatique sénégalaise à l'étranger, avec l'accréditation. Salam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm gars yi boo leen seetaanee vidéo pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager vidéo bi seetaan ngeen ki nga xam mooy Anta Babacar Ngom déglu ngeen tamit Mame Gor Diazaka Aïssata Tall Sall bi moom mooy loolu ruube la woon rek mais dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Anta Babacar Ngom
man dama gis ne Anta Babacar lim doon yuuxu ci élection yi di xànju ci campagne yi quoi lu nekk mu wax ko mais dafa jàkkaarloo Ousmane Sonko perte mémoire am quoi dafa jàkkaarloo Ousmane Sonko tak xel bi dem moo tax boo leen seetloo sax Anta Babacar Ngom bi muy wax man dama sentir ne kii mbégte la am quoi mbégte la am muy jàkkaarloo Ousmane Sonko di wax mbégte la si am quoi dégg naa nag mu ne jaan ci suuf tànk ci suuf xamoon na ne moom yàgg-yàgg dina daje Ousmane Sonko noonu la amee daje ngeen assemblée mais Anta Babacar Ngom bu fekkoon ne da ngay dox tase Ousmane Sonko ci yoon mën naa wax ne say tànk dañuy bañ dootoo doxati quoi man loolu laa gis wax nga nag ba juum bëgg a wax ay 2 heures de temps naan ay 2 mois affaire yooyu noonu. vidéo bi nag fi ma ko jëlee ki ko monté nii moo may xaw a rey quoi ak ginaar yi mais gars yi ay nañ bari ki siñ Anta Babacar Ngom daal fu mu génn gars yi boole ko ay cuuc wala boole ko ak ay ginaar mais Anta Babacar Ngom liggéeyam la am quoi ci ay ginaar lay liggéey ci ay nen affaire yooyu noonu mais lu tax fu mu génn rek ngeen bëgg ko indil ginaar yi ak nen yi wala cuuc yi non gars yi sérieux wuñu barki yàlla gars yi sérieux wuñu quoi fii assemblée la quoi amul indaale ay ginaar amul indaale ay nen moom liggéeyam lay def quoi mais bu wàccee moom dem ci poulailler moo xam dem ci usine am xaw ma poulailler moo xam ci ginaar yi ak cuuc yi mais fii moom gars bàyyi leen di monter Anta Babacar Ngom ak cuuc yi ak ginaar yi bàyyi leen loolu quoi bàyyi leen loolu waaw man nag dama gis ne mbégte bu rëy la am ginnaaw bi mu jàkkaarloo Ousmane Sonko Sénégalais yi yëpp nag yu ci ëpp nag xaaj bi yëpp seen rêve mooy di dox ba dajeek Ousmane Sonko bët ak bët benn ci man mosuma gis Ousmane Sonko nii bët ak bët ak li may def ay vidéo yëpp ak li ma koy waxal yëpp mosuma ko gis bët ak bët mu nekk loo xam ne daf ma métti quoi neexuma billaay wala su ma sañoon ma gis Ousmane Sonko bët ak bët xam naa ne tamit Sénégal yu bari ku ci sañoon da nga gis Ousmane Sonko bët ak bët waaw. Mame Gor Diazaka nag li nga xam ne loolu la wax waaw balaa Mame Gor Diazaka Aïssata Tall Sall gis naa muy woote xaw ma day boole Ousmane Sonko ak Macky Sall xaw ma lu mu def noonu gis naa muy woote di wax rek di joxoñ Ousmane Sonko def la na laal trop Ousmane Sonko nee na leen loi amnistie bi ngeen voté woon dañ koy fetewaat mu deñ nee na loi boobu noonu loi amnistie bi dañ koy dindi quoi wax na ko mu leer quoi ñëpp dégg ko. nee na tam wax na tamit ci affaire góor jigéen yeeg affaire lesbienne yi nee na loolu noonu duñ ko nangu ci dëkk bi quoi góor day reste nekk góor quoi jigéen nekk jigéen point amul leneen luñ ci bëgg a rax nag lu leen ci fekk ñoom la leeral na loolu quoi loolu dafa leer waaw Mame Gor Diazaka nag Mame Gor Diazaka saa yu waxee rek nga xam ne kii xel maa ngi ñëw ndànk ndax saa man émission yi nga xam ne maa ngi koy seetaan saa yu waxee xam ngeen lan lay wax. bu waxee dafay wax ne Ousmane Sonko lu mu rawee gars yi wala lu mu mënee gars yi ci campagne yi waxoon na ko mu ne Ousmane Sonko def leen di nax tout le temps day def campagne am wax ay programme am yépp wax ay programme am wax fi mu bëgg a yóbbu Sénégal ba pare gars yi bëgg a génn rek mu sànni leen benn kàddu opposition bi nekk ci kàddu boobu noonu di ci campagne Mame Gor Diazaka moo waxoon loolu tey jii nii waxaat na lu mel noonu. nee na gis ngeen député Pastef yi li ñu rawee yeneen député yi mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi am na ay borom xam-xam nag ku ci taxaw di wax député Pastef bi duñ la sax li jëndi dañuy nekk di waxtaan seen biir nee na nag Ousmane Sonko loolu la leen naxawaate encore nee na Ousmane Sonko bi mu nekkee député buy wax da ngay gis yeneen député yi nga xam ne ñoo ko doon xeex jàkkaarloog moom di teesanteeg moom nee na loolu moo tax Ousmane Sonko am li mu am tey kon Mame Gor Diazaka yow saa yu waxee rek da nga wax li leen Ousmane Sonko rawee da nga wax li leen Ousmane Sonko mënee kon ci fépp quoi fépp ci say wax quoi ci fépp ci lépp Ousmane Sonko moo leen raw ci xel raw leen ci xam-xam lépp Ousmane Sonko moo leen raw saa yu waxee nag loolu ngay wax xam naa bàyyi woo si xel saa yu waxee da nga naan Ousmane Sonko nii la leen di naxee lii la leen di naxee ci fu ñu dem nag ci lu ñu mënti def leneen tamit Ousmane Sonko da leen di nax loolu moom. leer na quoi ñëpp gis nañ ko tamit waaw gars yi maa leen di béggee bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo